salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu baax baax leen ziar leen wax ni da leen jàmm seen chaîne Dakar People tey ñu ngi fi yëmbal c'est si koo xamante ni kenn du ko présenté di artiste muy kan muy Fatou Laobé Fatou Laobé ñu lay nuyu di la bàyyi nga nuyu askan bi. waa asalaamaaleykum waa Sénégal. salaamaaleykum waa àdduna wërëngal këpp. di wax ni bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina seytaani rajim laa xawta wala xuwwata illa billah alil azim muslu ci seytaane ak ay njabootam sant yàlla julli ci Seydina Muhammad gërëm sama ñaari waajur di ñaanal xalifa généraux yi ne ci àddina bi yëpp yàlla may leen yéen seeni yéen oyof te yàlla may leen gudd fan ak wér-gi-yaram ak yàgg fi di ñaan ñun ñi seeni taalibe te jox ko ci ñoom yàlla may na xol yi sell ak cofeel yu bari ci ñoom. ñu lay fay bu baax a baax. maa ngi leen di fay. léegi ñu waxtaanee itam si lan nga nekkoon parce que gars yi gëj nañ laa gis trop. waa man nag xam nga. Olof Njaay dafay wax ni booy dem ba xamatoo fi nga jëm. da nga wala wëlbatiku dellu fi nga jóge woon. ndax àdduna noonu lay doxee. boo nekkee ci àddina xew ñëpp ngay am. doo xam ku baax. doo xam ku bon. doo xam ku xolam set. doo xam ku xolam setut da ngay jaboote ñu bari ndax ñëpp dañ naan kër na këpp ci yow. doo mën a ràññee. mais bu la yàlla bëggee daf lay wan. bu la wanee dangay dem ba dangay naan man lii ma yàlla wan war naa mën a jariñoo li ma yàlla wan. te nekk artiste dafa xaw a diis dafa xaw a metti dafa am lu bari loo xamante ne artiste da koy jànkonteel ci àddina des fois mu neex des fois mu naqari des fois sax nga ne ci ay tolof tolof waaye dangay nekk gor rek nekk garmi rek nekk jàmbaar ku nekk nag éducation de base bi nga am dafay répété ci sa vie sa dund nan ngay gérer li la neex nan ngay gérer li la naqari ak nin la yaree day répété wu ci ni ngay dundee moo tax benn maman may la ku dem ba xamatoo fa ngay jëm dangay wëlbati ko dellu fa nga jóge woon ndax nekk artiste dafa metti ñii dañu lay bëgg te yàlla tax bañ ñu ci yow dara ñii bëgguñ ci yow dara boo waxee ñu xajamal ko soo jëfee ñu yàq ko boo gasee ñu suul ko loolu dina am ci sa biiri mbokk dina am ci say xarit dina am ci say dëkkandoo dina am ci kullu ku la yàlla booleel nit ku nekk ak ni muy ñëwee ci yow ak ni muy dundee ak yow te yooyu yëpp li nga ci mën a dund bari na li nga ci mën a jariñoo bari na li nga ci mën a bénéfice woo bari na li nga ci mën a pertement bi nga ci mën a am bari na kon daanaka nekk rek nit ku siiw rek dafa metti benn maman nag ma bàyyi woon tuuti stade bàyyi affaire musique demoon ci commerce bi ndax man dama juddoo ci kër goo xam ne damaa judd rek fekk sama yaay di jaay jamonoy Miss Coro Caam ba ñuy def ay super yi Miss Coro Caam ya di ko def ay super di ko jëlee Mali di ko indi fii mu amoon ay vaccin ak ay superam ma nekk xale bu tuuti di gis sama yaay di indi ay conteneur super di ko jaay fii ci Sénégal ma tàmm ci moom njaay ak jënd muy jaay di jënd di indi conteneur ñu suñu kër cuuraay sama maam da daan yonu boolem jaay sama yaay daan yonu boolem jaay bu ñu xëyee ku ne da ngay uti lu nga am bu ngoonee daj ci kër gi togg ba mu neex lekk ba suuf yàlla dogal na nag loolu laa xam aar bi rek laa xam ndax maa opté nekk artiste ma nekk ci nag benn saa nag ma bëgg a dem nag tukki xooli feneen xooli leneen ma fi jógee dem Amérique été ji dina am 6 mois yóbbu samay valise samay cuuraay samay diw samay fer ñaw ay valise yëre góor yëre jigéen jënd sama billet jël yooyu ci yi ma mën a accompagner ko ànd ak moom si vol bi yi nga xam ne mënu ma ànd ak moom ma jël ko dugal ko ci conteneur ci ñuy jël bagage di ko indi Amérique di jaay New York ko xam nañ ma 116 dama fay basé wu di jaay di dem ci yeneen état yëpp di jaay lii daal moo xawoon a jël tuuti sama temps yóbbu ko xam nga tam di jaay di am xaalis di faj sa soxla te kenn xamul la dara
dafa neex. trop dafa mel ni lem. loolu am ndax dafa mel ni lem ndax da ngay am sa xaalis. xam nga. di enjoy sa life. dëgg la. te kenn du la stressé. kenn la xamal dara itam. loolu daal ci laa nekkoon boobu ba léegi. d'accord waaw. mais est-ce que yow dund nga maanaam artistes yi ni ngeen di xeexoo seen biir ci wàllum liggéey bi. waaw man dama koy dund. loolu dund naa ko parce que culture Sénégal dafa metti de man nag man Fatou Laobé sama bopp laa xam. suñ tegoon kaamil tey sama bopp laa mën a waatal. man diiri lu ma nekk ci artiste di woy génne sama album macha allah mu cartonné adduna bi yëpp bëgg ko ba pare utiliser ko te ba tey boo dégloo sama album mel ni tey laa ko way maa ngi lay giñal ci yàlla ak yonent bi di la giñal ci alxuraanu karim di wax ne billahi wallahi wa taala loolu la yàlla bëgg musuma toog def doomu aadama ci sëriñ wala naka su du noonu rawatina ci way yi ma nekk man musuma def kenn dara te defuma kenn dara bu dee mas naa def nit dara ci wàllum sëriñ wala dara na ko yàlla indi këpp ko ci sama kaw man Fatou Laobé te yàlla dëgg rek la bëgg waaye nag mënoo xam sa bopp xam ñëpp nit ku ne sa bopp nga mën a wax yow yaay kan waaye daal maa ngi ñaan ci biir artistes yi ñu bokk ndey bokk baay ndax àddina amul solo te jeex na ba pare. mais yow dund nga lool. waaw dama koy dund naa ko ak ma koo dund dama koo dund ba xam ne maa ngi koy dund waaye comme xaw ma mënuma ma jël lépp rek taxañ ko def ko ci enveloppe jox ko yàlla borom bët bu rëy bi mu géré.